ndeysaan noonu nag la soxna si di Ndeye Anna Sène daldi génn àdduna bàyyi fi benn doom bu góor bi nga xam ne benn yoon rekk la ko teg bët. jëkkër ja di góor gi Atoumane Thiaw di mag moom dund na ba toll ci juróom-ñaar fukki at yu tegal amul doom. yàlla xéewalee ko nag mu am doom waaye loolu la nekk mbégte mu rëy ci moom. noonu la yàlla dogalee itam bisub mbégteem nekk itam bisub naqaram ndax soxna sa di soxnaam ba mu gën a bëgg loolu ndax lépp loo xam ne bànneex la ak mbégte ci soxna su baax doon na ko am ci soxna soosu waaye bis boobu la soxna soosu daldi ñàkk bakkanam. ndeysaan ndax lan ndax tooke gi ko Fatou Binar wu jëm bu bon bii daldi tooke te muus ma jox ko garab ya nga xam ne moom la def ca soow ma ca meew ma woon ca leket ba Fatou Binar nax na ndaw sa ba jox ko ndaw sa naan ko daldi faatu waaye yàlla suturaal na ko ba mucc na am na doom bàyyi ko fi. góor ga nag daldi toog ca lal ba ndaw sa daan tëdd yor doom ja di jooy jooyu metti. cey man góor gi Atoumane am naa yaakaar ju tas lool ak mbetteel gu rëy rëy sama soxna si daan ma toppatoo di ma dimbale di ma taxaw bis ba mu duggee ci kër gi laa tàqalikook jaaxle ak bépp coono bu ma daan yëg sama biir néegu sëy jox na ma bépp mbégte ak bànneex ci diir bi ma def ak moom mu tollook at ak lu tegal ndax dafay sëy si rek yàggul mu ëmb yàggul mu am doom ba muy am doom la faatu. ndeysaan cey soxna si di Ndeye Anna làq nga sama ngërëm de làq nga sama ngërëm ndax lépp loo xam ne aada la ak cosaan bu waa dëkk bi di defal soxna su génn àdduna defal naa la ko dëjël naa la dëkk bi yëpp daje fi ñu ñaanal la lépp loo xam ne suñ diin ak suñ aada may nañu ko ci ñu defal la ko defal nañ la ko waaye loolu doyul sa image ak sa taar du jeex ci sama biir xol samay gët su ma gëmmee sax sa xar kanam lay janeer ak sa reeju rafet ja ak sa mbégte mi nga xam ne doon nga ma ko jox jamono bu nekk duma taaye mukk ci di la jooy duma dëñ mukk ci di la jooy xam naa danaa delluwaat ci musiba ya ma daan dund diiraaw lu jege 20 fukki at ma koy sëy sama soxna su mag sii yi Fatou Binar mënumaa am benn bànneex ak benn mbégte sama biir néegu sëy ak moom bi nga dugg sëy ci kër gi la loolu lépp jeex moom mi nga xam ne mooy Fatou Binar sax yow mii di Ndeye Anna doon nga ko jëriñ kon tey dem nga bàyyi fi tiis ak naqar waaye bàyyi fi benn doom bu góor boo xam ne dafa sax ci sama biir xol ni ay reen di saxee ci ron garab loolu kenn mënu koo dindi sax ci sama biir xol mu nekk cofeel lu rëy ci man maa ngi lay waatal ne lépp loo xam ne soo doon dund di ko defal sa doom bi ci ab taxawaay dinaa ko defal dinaa fexe ba matal lépp lu waroon ci sa taxawaay ci sa doom ak ci sa ginnaaw dem nga de waaye doo ma gën a gore seen caali doo ma gën a gore mukk man Atoumane Thiaw lu ma mën dinaa ko def ngir taxawu la waaye itam ngir aar la ci àddunaa ngi nii de demal maa ngi ñëw rek kuy dund nit nga waaye boo xasee ba faatu néew bi nga kenn dootul jaar ci sa tur néew bi rek la ñuy wax bis ba ñu lay rob ñu naan néew bi sama àdduna tukki na sama yaram dafa meloon ni dañ may maas
ak courant dafa meloon ni dañu may sotti ndox mu tàng sama karaw bopp yi jug sama yaram bi di daw sama xol bi tàng jër sama fit wi tëf tëfi bis bu ma la gisee ñu lëmës la ba nga wex tàll dugal la ca biir bàmmeel ba amul bis bu gën a métti noonu bi sama baay di génn àdduna sax métteewul ci man noonu ak li sama baay di baax li muy nekk kilifa ndeysaan dootuma takkat jabar sa ginnaaw mukk benn doom bi ma am ak yow dinaa ci des ba keraa may faatu maa ngi ñaan yàlla ma ci yàlla dimbale ba teg ko loxo ba mën maa wuutu ëllëg li la dal de xaw ma fu mu jugee bu dee ne ndogalu yàlla la alhamdulilah waaye bu dee sa dee gi ndogalu yàlla am na leneen lu ca laal ci loxo ak loxo kum mën a doon ndax naan ga nga naanoon xam naa ne daal moo la bàyyiwul bu doonee ab unku la sax unku woowu duma ko baal ba ilaa yow mi diin yàlla ma yàlla àtteeg unku woowu nga xam ne moo saw ci sa leket ga ndeysaan Fatimina waaw awa non def leen ci jàmm waaw man ci jàmm Fatimina man damaa jaaxle fan yépp sa jëkkër ji kenn gisu ko moom daal wax dëgg yàlla mat na ay bés bi aana faatoo ak léegi boobu daal génnatul dematul fenn day di tëju ak doomam ji moom de am na soxla lan moo tax du nangoo génn ci nit ñi sax en tant que kilifa dëkk bi des fois nit ñi dañ koy soxla sax waaye daal kenn du ko teg bët dëgg la awa loolu du dara dinaa waxtaan ak moom mu génn xëy na daa amul jot rek. waaye muus yow nga yaakaar ne Atoumane li mu nekkee dëgg la koñ bi yëpp a ngi koy mbam ñëpp xam nañ ne jabaram ji gaañoo moom rek la bëgg waaye man bëggu ba ndax bi mu gaañoo léegi dafay tëju ci néeg bi du nangoo génn du wax ak kenn nag boole ci nag ñàkk kersa lool nag. man su may wax ak moom sax ay tontu yu gàtt la may tontu xale bi nga xam ne daal mooy xaar yàlla xaw ma xale bi daal moo ko teree nelaw day tëjoo xale bi ci biir suy génn sax du nangoo bàyyi xale bi da koy fob mel ni moom mooy yaayam mu sama ne ko andi ma teel la ko sax dama ko nangoo jox man nag Atoumane jaaxal na ma Atoumane de léegi xàmmeetuma ko. góor gi moo yaay nag xam nga ne du jël doomam ji di xolam di yaakaaram mu dund ba at yi mu toll amul doom xëy yàlla may ko benn doom xam nga ni du ko gëmee te du la ko bàyyee yow mii góor gi daal damaa yaakaar ne am na ay njortuy ñaaw ci yow ca dëgg-dëgg loolu laa yaakaar de bis bu xamee mbir yi day dana doy waar de. déedéet xamul benn njortu bu ñaaw ci man góor gi xol bi moo naqari ndax li jabaram ji faatu xam nga nag Aana macha allah dafa rafet. te lim ko mënal xam naa ne man mënaluma ko te it Aana dafa sawaroon da ko daan toppatoo ndeysaan xam naa moo tax mu yërëmtalu lool man sax dama koo yërëm waaye de li ma bëggoon aw ma ko li ma bëggoon daal mooy Aana buy dee du fi bàyyi doomam ji waaye dee ba pare bàyyi fi doomam ji daal moo ma jaaxal ji moom jaaxle naa trop te bëgg naa nga dimbali ma doomam ji daal lu may def ba am ci moom accès ba mën koo jekkali rey ko ñun ñëpp ñu noppalu ndax doom ji daal moo ma teree nelaw billaay nag. loolu nag may wax ji Fatimina loolu may wax ji li may yëg bu ma nekkee ci kër gi xale bii rax na de yaakaaruma ne di nitu kese la de te bis bu màggee fii billaay li lay naqari sa àdduna yëpp ci xale bi la nar a jógee kii kay rey ko dong moo jaadu woon waaye li ma jaaxal de leen la mooy góor gi ci boppam nanguta bàyyi xale bi ak kenn nag buy génn sax daf koy tëj ci néeg bi wala nga yóbbaale ko xam nga fi mu toll nii loolu bu amee pexe du am man nag li ma jaaxal mooy góor gi ci boppam moo nangu la bàyyi kenn ak xale bi waaye bu doon loolu moom liggéeyante nañ doon xale bi yàgg na. léegi nag lan may pexe
ay yow kat da ngay wut pexe waaye bul toog rek naan lijjanti nañ ko yàgg na day wut pexe nag waaw faaw pexe am bu pexe amee su boobaa ñun dinañ mën a wut solution parce que mu ñoo toog nii rek faaw ñu wut pexe. li ma lay xelal nag lenn la Fatou Minaar pexe mënta ñàkk waaye faw nga jubóog góor gi faw nga waxtaan ak moom daal di indi tànki jàmm daal di koy naxtaan yoon wi nga jaaroon ba ndaw sa di aana nangoo naan meew ma gëm la ak li nga ko def ci lu ñaaw yëpp mu gëm la bi nga ko joxee meew mi mu naan ko ak état bi mu toll yoon woowu ngay jaar ak góor gi nax ko victimiser wu ci kanamam ba mu la wóolu la su boobaa nag nga daal di koy ñaan ndogal ngir man di sang xale bi di ko toppatoo bu boobaa yow bul def xale bi dara bàyyi lépp mu sedd bis boo demee ba góor gi am confiance 100% ci yow nag dinaa la jox loo xam ne di nga fexe ba xale bi naan ko su boobaa xale bi dee ñëpp noppalu du loolu moo gën. waaw kay nag loolu mooy pexe loolu nag mooy pexe léegi nag amul problème bu ñu delloo kër ga man dinaa def ay pexe ba waxtaan ak Atoumane jéem koo convaincre xëy na li ma koy wax dina ko dégg te su boobaa dina ci ànd ak man li nga wax sax mooy xalaat waaw kay nag. la Fatou Minaar daal di ñëw waxtaan ak góor gi xamal ko ne ko man dey dama jaaxle lool ci sa doxalin ndax koñ bi fu ma génn dañu lay laajte léegi mu mat weer nanguwoo génn yaa ngi tëju bi soxna Aana génnee àdduna ba léegi dëkk bi xàmmeetuñu la te nag yaay kilifa dëkk bi ku am jafe-jafe ci yow lay ñëw ngir laaj la ci xalaat nit ñi danga leen a jege woon lool waaye léegi danga leen sori ba ñu bari ci man la ñuy ñëw li la dal métti na lool te kenn yéenewu la ko ndax rawatina man mii nga xam ne maa nekkoon ak Aana ci kër gi xëy na su ma waxee doo ma gëm waaye Aana yàlla xam na ne man ma demoon te moom mu def fi sax moo ma gënal ndax xam naa ne dafa nekk ku baax man mi daf maa bëgg joxoon ma cër lool nag lépp lu ma nekk rek moo ànd ceeg man léegi nag yow kese ñàkkoo ni nga ñàkkee man tamit noonu laa ñàkkee waaye nag lépp dafa war a ànd ak nangu ndogal ak gëm ndogalu yàlla moo ko andi woon ci àdduna moo ko jëlaat tamit moo ko soxla kon dana la sa xel te nga soppi xar kanam bii nga am ndax kilifa nga yow nit ñi ñoo war a jaaxle ñëw nga di leen defal waaye waroo won kenn ak njaaxle kon nag maa ngi lay ñaan nga daldi dellu ginnaaw ci taxawaay bi nga am beneen bi nag te mooy bi ma gën a ñor bi tax may ñëw di waxtaan ak yow mooy xale bi nga fat ci néeg bi te yow mosoo am doom xamoo nu ñuy yoree xale di ko tëj guddeeg bëccëg loolu baaxul ci moom xale bi dafa war di génn di nooy air te itam bu defaroon ni nga koy raxasee ak ni nga koy toppatoowee dafa des mooy sàkku nag man mi tàntam laa xale bi bëgg naa mu xàmmee ma niki bu ndeyam doon dund bëgg naa nga bàyyi ko ma am ci moom sañ-sañ di ko sang ak di ko toppatoo ndax ni ma bëggee yaayam noonu laa ko bëggee te itam awma doom waaye dama ko def ni doom ju ma jur lii daal laa ñëwoon ngir wax ceeg yow noonu góor ga daal di koy tontu ne ko dégg naa li nga wax nga baal ma nag waaye gëwma li ngay wax sa digganteeg Ndey Aana ndax Ndey Aana bi fi nekkee ci kër gi amut lu ñaaw loo ko deful wala waxoo ko ma di ci teg sama bët lu ne wax nga ko wala nga def ko ci lu ñaaw lii ko dal nii sax day bis bi mu ne dafa naanoon meew mi ba lii da ko dal ko nga baal ma waaye man dama njort woon ne yaa ko def moom sax moo ma leeral ne ma defoo ko moo tax sax sama xel mën a dal waaye konoon moom dinaa jàpp ne yow yaa ko rey xëy na kon ndogal moo ñëw waaye nag li ma lay wax daal booy doomam moom mënuma laa bàyyi ak moom ndax wóorul te àdduna dafa doy waar waaye nag teewul
li nga bëgg itam dinaa xool ndax dinaa ko mën ndax bàyyi la doomam moom nga yor ko loolu dina ma tiis lool wax dëgg loolu moom yaakaaruma ne dina nekk lu yomb ci man. loolu la Fatou Minaar ne ko déggal li may waxati yaa ngi nii di ma jiiñ loo xam ne dara wóoru la ci ba ndaw sa wax naa la ne la sax du man kon man sama jikko rek nga may toppee waaye bu ma topp mukk sama jikko bu ci topp mukk ndax man ci boppam dama xaw a sikk te jigéen boo gis dafa fiiraange rek moo may defloo yenn yi waaye man ku la bëgg laa te am ci yow cofeel kon duma jël lu bon di ko teg ci sa njaboot nday aana lu rafet ak jàmm rek moo mës a dox suñu diggante coow yi ñu amoon yépp ay coow fiiraange la te yooyu bu mu jeexee jeex na kon dama bëgg nga delloo ci sa xel te nga gëm yàlla. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu ni mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju te nga xam ne xale bi ni nga ko juree noonu laa ko juree ndax yaayam daf ma ji lu baax looloo tax ma dellu ginnaaw ci lépp lu ma defoon te maa ngi lay waatal ne dinaa soppi ni may doxaleeg yow ci di la jege ak di la toppatoo li ndey aan doon def wan na ma bunt bi ak yoon bi loolu nag Fatou Minaar daal di wax ba yërëmtalu ay rongañam di génn mu daal di xamal góor ga ne ko lépp lu war ci yow dinaa ko def dinaa woyofal sama kàddu ci sa kanam dinaa itam nangu ndigal yi may jox dinaa la toppatoo niki ndey aana doon ko defee te itam na nga dalal sa xel ci man bu baax a baax bëgg naa daal jàmm doxaat suñu diggante bëgg naa itam sa njaboot gi sa doom bii nga dénk ma ko ma nekk yaayam noonu nag góor ga tàmbalee di ñaari xel ndaxu jaaxle daldi na ko baax na dégg naa li nga wax du ma ne dinaa ko def du ma ne duma ko def waaye nag may ma rek ma xalaat ci ndax itam xale bii wóoluwuma ci sax samay mbokk ak ay mbokki ndeyam ndax ay nijaayam ak i tàntaam yi bokk ak yaayam doon nañu sàkk ma jébbal leen xale bi man maa leen gàntal xamal leen ne maa leen ko gën a soxla foofu te ñoom wóor na ma ne moom su ma leen joxee xale bi dinañ ko aar lépp lu ci war dinañ ko def ndax li ñu gisatul yaayu xale bi te mu bokk ci ñoom moo tax ñu bëgg a dese xale bi ngir di ko xoolee waaye ngir sàmm ko ba ëllëg mu nekk kilifa ak dëkk bi ndax moom rek laa am ci doom kon moo ma war a wutu waaye jox la ko yow moom wax dëgg nekkul lu doon dal sama xel waaye nag kàddu yi nga wax tàmbali naa dal sama xel lenn dama ci jaaxal mooy sa muus mi day depuis nga fi sëy laa ko ragal ba léegi gis nga ni mu koy maytoo ndax bi ma déggee ñu ne muus ma lay wax ma gis muy wax nga koy tontu te ma xam sa cosaan ak yéen wàllu jinne ko xeet yooyu ni ngeen ci amee ak jaxasoo moo tax may maytu noonu Fatou Minaar ne ko dalal sa xel daal di koy ree ne ko muus ma du defee dara yow yàlla moo la nattu nga ragal muus mi rek waaye muus mi du defee dara góor gi ne ko muus mi ragaluma ko ndax ne daf may def dara dama koy maytu ndax seytaane bi nekk ci moom ndax man nag am naa lu ma dollee ci sama maam xam naa seytaane muus mi moom dëgg-dëgg seytaane la nga bañ ko ak nga nangu ko muus mi seytaane la te muus mi bëgguma koo bàyyee ak sama doom loolu moo tax jox la xale bi dana nekk lu ma diis lool waaye nag comme jox naa la sama kàddu léegi may ma rek ma xalaati. Fatou Minaar ne ko baax na noonu nag Fatou Minaar daal di wëlbati ko daal di dem góor gi nag daal di jaaxle
xamul ana naka lay def waaye bi mu demee ba amul pexe nag xel mi daal di koy nanguloo ngir mu nangu li nga xam ne moom la ko Fatou Minard proposé maanaam am ci moom confiance ngir bàyyee ko xale bi Fatou Minard mën a yor xale bi. est-ce que ndeysaan mu nekkoon lu doy waar lool fii lañ yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.